li deung mo feñal li djup li tok feñal li taxaw ki wax feñal ki nopi ki gën feñal ki yes jikoy lonko ak jëfi ngir deugal li CV yi fessel allo fils naka la lepp jam naka war yaay ci kaw me bay gis nga bay luma gis bay boy met buzz boy li ma romba 4-4 met buzz boys simple soudeur la bay simple soudeur la fi lay soudé djegi tali bi fi lay soudé chaque jour dama rombe makay may pass des fois may ko fukki deureum bay ben met buzz teke bi yomuna de bay xolol 4-4 la mo rombal 4-4 billahi xawma pharmacien la xawma day jaay ci duj bi xawma day jaay drop men amna mu ci def dal mais na koy yolé police lolou dafa yomb quoi bay met buzz nan la meuna teke ni bay ci adduci ni dima fi bay waye man lu ne xolol met buzz makoy may xaliss des fois rare sax makoy jox moy muy romba 4-4 mais yomuna de bay lolou fokh ñu xol ko fokh ma bolé ak boomi allo aisha wayo gis nga babakar xamal la bëgg nga iril mako sa kër xéetu photo bu bonne photo fu mu gëna boné rek fotol mako nga yoné mako jabaram la ko yoni xol ki seyam bi la na ra tass ki ni mako bañé mom rek la bañ sama aduna gis ko gis sama boutique la yamalé dama ko baña bañ mané la xolal façon charme dafa faible ci jigen charmé ko nga iri ko photo ko photo yu bonne yoné mako dama koy tassaré ci dëkk bi defal ma lolu dama yak adunaam photo fum gëna boné rek fotol mako nga yoni mako so way gaay nek te gaay limu ciol yeb gaay nek te gaay day way day defal bagage xalé so way du dara lay wax ni gaay lolu mu dawe non say am lu ko xir ci affaire yoy way say ci réseaux sociaux bi la gis xol gaay defaloko lu doy war sa way nek te sa way di rom fi di guddal ay sikim du dara non man de bima ko gisé sa way dama rous gaay li jugé ci man non mais sa aduna bi yakuna ah, sa way ouais, man da kuma waxon li du ko gam gan gan bi gan dafa bay bopam day way yow say sa gonu te lolou mën na ñak de wax deug yalla wa en tout cas de photo yi mom réseaux sociaux yi fo dugg mo nga fay gis gan mu na xass say koku delo na gor ginaaw quoi sutura sa fekuna sutura xawé ko da bay ku xamone lu sukkar di yak ci yaram kon laxu bisab dess ca ndariñam non bi la won bopam metiwul ndax daram dula bet waye bi lay xetan dila tacc fo jëm and ak mom lo xam waxok lo sol mu rafet bu ko soxla nga bayiko ak mom bu jaxle seyna law jeex nga pare ngir sacrifier sa bop ngir mom non bobu rek mom moy ki jara ragal ndax su la bëgge yak da fay yomb te da fay gaaw malheureusement pour ñep ci lu mu mëna feñ fu ne mëna don ku nek mëna bokk ak yaw nu ne ndax xet askan mbok mba deret ñoroko liko yitel modi lay daggu xolom te du juk ci di wër lukoy safara say suné leg leg mu tuddu xaritu ben bakan nga kay ndamo diko titéro te fumu tok do fa jar dara te lu ci gëna yéme modi fu ngeen tok lu bax la lay digal ndax non bu ñëk da doon neexa japp ndax lu bon kessé la la daan digal waye legi nak dañu gëna yew manam dañu transhumer lu bax lañu lay digal diko wax fenn rek ngay xamé seen jiko moy so leen bété mba sa soppé bu la bëgg mbëgël bu dëgg layele biir ci li nga xamantene mom lay doxal ci suuf leg leg mu tuddu mak mbarak jabar ma dom dekkendo ba jëkër ñëkke mba wuju pétiorgo collègue mba employé bari na ko suturam xawé ko ku seyam tass ku ñak ligéyam ku tedd ci lalé hôpital ku yanu ay dalam ku dëkk di xulóo doomam jabaram ak ay dëkkandoom saay su ne dëgële yaay ak doom mag ak rag patron ak employé fekk boobu kenn def ko lu dul ki ko jege ki mu jàppee soppeem xaritam ko jege lool di ko won saay su nekk bañu weex di ko won saay su nekk mbëggeel ak cofel boo xamante ne lala la ci suuf muy musiba naaru laay bu jëfi teewee nag lépp dajaloo di benn tegu ca mbalit ba kàddu ya jib ndax gis-gis bu lëndam lamp yi tàkk ngir leral li nga xamantene mën na jëf ci undu kaddu jib c'est incroyable non c'est pas possible non li kuma ko waxon duma ko gëm ki bet na ma non li ay gënt la wala ak ki fi ma jaar ak mom yépp deug deug ennemi invisible modi poson ci bir lek bi ngay lek say sunne waye nak lu teew xamul dafa yagul ubil sa beut ak sa xel ngir nga meuna janaw ci la sop ak ci la bañ ndax deug deug lu xol di yek neexlu neub yalla ñu yalla musal ci non bu neub ndax mom rek moy ki la meuna yaq yaq bu gaaw li deung mo feñal li jup li tok feñal li taxaw ki wax feñal ki nopi ki gën feñal ki yes jikoy lonko ak jëfi ngir deugal li CV yi fessel